bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan ak juróom-ñett si weeru octobre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse neen dañ ciy njëkkee yéen kaay bi groupe Futurs Médias ñu gën ko xam te record moom record ma nga fësal sa xatu njëkkee ñaancu l'international sénégalais bii di Sadio Mané moom Sadio Mané mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni moom nañu jox prix boobee nga xam ne Socrates nañ ko tudde muy première édition Socrates nag boo ko déggee ab doomu Brésil la dafa daan football mais action sociale yi mu daan def bu génnee si terrain bi looloo tax ñu tuddee ko boobule prix nag ren jii la am première édition ba l'international sénégalais bii di Sadio Mané moom moo jël première édition prix boobee ba tey journal bi ñoo ngi koy fekk Karim Benzema moomee nga xam ni moo mujj jël boobule ballon d'or moom Karim Benzema mii nag mooy footballeur bi gën a xarañ ci at mi mais l'international sénégalais bii di Sadio Mané moom dugg na si histoire ndax yéeg na podium moo jël deuxième place ba. ginnaaw record dañuy jubal stade moom ma nga fasal sa xatu njëkkee l'international français bi di Karim Benzema moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Karim Benzema mooy footballeur bi gën a xarañ ci àddina bi moo tax Karim Benzema mii nag moom nañu mujj jox loolee ñuy tubbe ballon d'or ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal l'international sénégalais bii di Sadio Mané naan noo histoire du ko mos a fàtte gannaaw bi nga xamee ni moom Sadio Mané mii yéeg na si podium moo jël deuxième place bi moom l'international sénégalais bii di Sadio Mané nag moo nekk ñaareelu africain bi nga xam ne moo yéeg si boobule podium à part George Weah moomee nga xam ne jotoon na jël ballon d'or bi ñaar fukki at ak juróom-ñaar ci gannaaw ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal naan noo Sadio Mané mii ñibbiseewul loxoy niin gannaaw bi nga xamee ni moom Sadio Mané mii ñu si bari rafetlu nañu action sociale yi nga xam ne mi ngi kiy def ci Sénégal gii rawatina Bambali googee nga xam ne fa la dëkk moom Sadio Mané mii nag moom nañu jox prix Socrates. ginnaaw stade dañuy jubal la turbine nag moom ma nga fasal sa xatu njëkkee l'international sénégalais bii di ñancu Sadio Mané sa xatu njëkkee mu nga ba prix Socrates bi noonee gannaaw bi nga xam ne bi le prix moom nañ ko jox moom Sadio Mané mii action sociale mi rafet yi nga xam ne mi ngi kiy def ci Sénégal rawatina Bambali moo tax ñu jox ko bi le prix moom Sadio Mané mii ba tey mooy ñaareelu jour bi nga xam ne moo gën a xarañ ci àddina bi moom Sadio Mané yéeg na ci podium mu ballon d'or mu nekk li nga xam ne mooy ñaareelu jour africain bi nga xam ne moo mas a yéeg ci boobule podium à part George Weah moomee nga xam ne jëloon na ballon d'or bi ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar ci gannaaw ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Karim Benzema moomee nga xam ne moo nekk jour bi nga xam ne moo gën a xarañ ci àddina bi ginnaaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax l'équipe nekk foofee sa France moom journal bi ma nga fësal seen doom ji Karim Benzema l'international français bi mu ngàbb ballon d'or bi noonee moom journal bi mi ngi si plek di bind naan la ballon à la maison gannaaw bi nga xamee ne France football ñooy joxe ballon d'or bi ñoom nag jox nañ ko seen doom kookee di Karim Benzema di wax ne lii nañ leen indiloon tey si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i robi jaa ngeen jëf